بسم الله الملائي بلا مانائي فلندي ما ابن ناسي خمغة دفع بوك سي ماي سن برام ماي سن توا ماي خاسي دك سن توا غنك سن توا يال دوكو ماي درجة يننتي I am going to go to the house. Donc yépp dawut khassida yi ma xamné mo wañi wu lol buñ ko atam néna khassida gu wacc rek ma wañi limub yonenti seen daraaje yi mo wañi ko bam def ñaar fik yonenti alquran tudok juroom mom lay bayyi ci khassida yi yi ci dess yépp dang koy denc ci ab dëndam ma waral lan dëndu sharafa bi dan ko daanel ndax mbotum khassida bi nek ci dëndam di moko waral ko daanel waye néna mo wayb na fi nak biko seigne touba liggéey ba nopi wa aras ak wa kursi gi dañ ko don awante neena yag gi yag ci sen loxo nak mo waral tampe bi waw ja neena moy mom bañu ci dara non mu toll la toll seigne touba khadal wala makhtalo neena mawahibun nafi li tax mu waye ko ni beug ñu bari luñu koy jang motax mawahibu manam daaj biko seigne touba daaj manam suñu démé aduna ëlëk wa urul ayn daj bobu lañuy wayanto tuba khadalu wallahu maktaluhu neena wayinu mawahibun nafi ci jigéene aduna la ko déggé ndax bañ ko sanné té yirum sawara ma lañ ko fa fekk and ak soxna jaara nako sallallahu alayka liman ladayka muslimin alayka indarimai alayka sallam dahban wa karram man bika hasan ahla timay wa tatakhna bihi urul ayn lo djimu ci wax so demé aljana euleuk moyebu lañuy wayanto ci daaji mi nga xamné mom la ko señtu wa daaj muy khassida go xamné señtu wa dafa dajale mbollem njarñi aduna yi tabul ko ci bir khassida gogo masna am ku ñew ci señtu wa khadalahu allah makhtar lo diko jambat be koor muni len nu ngeen def ak mawahibul kenn waxul serigne bi ni bu ci talibe yep saxone dara ju jeexati serigne touba dana wax ni ab nawet de bu nangu baxna lol ci baykat ni nako waw baykat yep xam nañ ko re mune sallam moy mo gën ci yeen nawet bu nangu manam nawet bu nangu ni ñi jariñ baykat li mo waye du jariñ ab murid moko gën manam soufous nawet seigne touba neena soufous nawet ak soufous nor da xana wotul ñu ne ko wotul na lool ndax bu nawet bu noré souf ci day waw kong bari poussière di xar garab yépp di rouss ndax tang mune bu nawete nak ñu ne ko garab yépp da fay nat all bi day verte gantax gep sax mune mawaye bu nafi mourid bu koy jang ak bu ko dul jang non lañu wuté manam nissu ni taw di soxate souf ba gantax gi sax mu nat rafet non la moye du def ko koy jang ko dul jang nak ni nga xamé ni alub nawet ni mi alub nor ni mi mel danaka señ ci wax né non ngay mel kon moye bu lu am solo lu am jeriñ la waye damay wax ni moye bu dañ ka defé deg ndax fim ni njarignal zahir li nga xamni bokay jang na ngay bari xaliss ngay am barke ngay am bayre boy jaay day jar yoy ñu bari ci lañ dawuti ci lolu luñu suy ci kaw rek la waye li ci biir ko gën wajal azil amda jaali be tan ilal iman wal islam wal ihsan wa ila sa'd al dahir wa farih biha rasulullah sallallahu alaihi wasallam señ bi xol li xasi da go xamni bokay jang dalay ñodul iman ni yalla bëgg ab jël gi gëmal ko ni maye bi dalay def non yow de
defal la xeccel ñodil la islam ñodil la ihsan defal la tax ak aduna gi defal tax ak alakhira bo nopi ngay mbegum rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga xamne boy dox ci ko ci yonent bi day xaxataay ngir bëc ci yow señ bi yoyu mo gën fi ñu ko tek moy bu mo li ci ne mo gën ab xaliss ay njaay mu jar ak yow ci moy bi yi lay may kon moy bu xassida la go xamni suko mur bi xamone danaka dañ ci yeb amna ci mag ñi ko mësa ñew ci borom darul mukti té ko dama bëgg ni ñaanal mo wërse man dal suma jamm ñu dal doyo wax maam ci no xana da nga xamul moy bu mu ko xamna ko bu baax kay mu ne ko lo ñak ya ko xam ci bok ya ko xañ ci bok moy bu mëng ku ko ñu am ba nopi ko ko xam ba nopi di ñakati lo ñak ya ko xañ ci bok kon lolu day firine di señ tuba waxane mo gën ci yeen nawet bu nangu señ tuba def na serin bi neena mo waahibu naafi buñ koy yaqte kenn du fa yaqko nga xamni man sama benn way buñ wax cheikh cheikh mi ngi arabi saoudi mom ci bokkum moma wona ma telephone wax ma ni mom def amna benn nar bo xamni dafa ñew ci mom diko wax ni ko man dama yému ci teur bi seigne touba nar ba ko wax lolu muniko lutax nga wax lolu muniko dama xamni mawahibun nafi'un nan la ko doomu adama mana jangé ba mu jeex ba nopi wëlbeut ko di dox ci ko suuf am jam neena mom lolu ko yépp gir xëjëli gi fess lim fessé ak bëkk ñu suñu borom ak fess gi mu fessé ak ngeureumal yalla ak daraaje yenen te bi sallallahu alaihi wasallam da xamni bokku ñu ci xëjëli yi nga xamni ëllëk yomal xiyam jigeen yi nekk aljana mom lañuy wayanto am ñu leen di aw wa taqanna biha ghurul aynu wal wildan la wax wal wildan fil jannati lati wahidul mutaqin ëllëk gaay ragal yalla aljana jëlën sun borom di duggal bu leen ko duggalé ba nopi nak so biñu wara deglu so mo wayu na do do nga xamni jigeen ñi ñokoy wayanto xajida la go xamni serigne touba neena won sallahu mawahib de bu ñepp aduna bepp maase won diko jang señ touba neena suuf si moy gëna neex murat moy gëna neex murat señ touba neena mawahib bu aduna bepp maase won diko jang suuf si moy gëna neex murat amna ñu mësa ñew ci momit ne ko suñu dëkk da bëkko bëgg kuñ ci ñaanal señ touba xana xamu leen mawahib mawahib ko suñ koy jangé du bëkko tay ku koy jang sun borom da lay wamata ay xewul ci aduna rawatina alakhir jindi xassu la go xamni day xecc nit diko jeme ci ngam yalla day xecc nit diko jeme ci l'islam day xecc nit diko jeme ci ak ikram wajhal hasi al amda jalibatan ila al imani wal islam wal ihsan wa ila sahabati nak daimatin mawahibun nafi'a fi madaihi shafi'a baat bobu rek muy mawahibul nafi'a li muy tekki moy may yalla mi jariñ fi madaihi shafi'a te nek ci taggi ki ramo ni ak juroom ben temer ak fuk ak ñaar muy 1612 baatu mawahibul nafi'a fi madaihi shafi'a lolu lim bobu boko seddelé comme neex man nga jël sa téléphone boko seddelé moy diviser ko 23 ni ngi lay jox 70 tolo ak kul xamna xasside gi lepp noni la demé mu doon téméri bayit ak juroom ben fuko ak juroom ben difa yakuno moy kul fa yakuno ci bayit bu ñëk bi moy bismillah mi ngi doon 410 yan modu hay mi ngi toll ak 153 bila manahi mi ngi toll ak 129 walantahay doon 495 boko bolé mu jox la 1188 nam ko jël ci machinam calculer ko wax ma lu toll wax mako ma xol 18 ay allah lay tollal bismillah yan mulu hay bila manahi wala intahay qasidi gi yep non la ko defal mu ag bum ci djel budul allah muhammad lay don wala kul wala fa yakunu mbolen lim bind lepp non la def lolou moy mbod yi nga xamne moy waral nit diko jang di mbuk garab wala moy nan ndox mu tang te duko wagn dara ndax asrar la ilaha illallah yoy serigne bi wax ne mom la ma yalla jox def ko sama qasidi yi lolou moko wotale ak qasidi ñeneen la ilaha illallah amna ci secret yo xamne soko waxe ben yoon di nga am yoolu ko jang ñetti téméri kamil ak juroom ben fuk aj makka ñetti téméri yoon ak juroom ben fuk
umra ñatt téméré an ak juroom ben fuk sarxé ñatt téméré dérén ngordo ak juroom ben fuk gorél ñatt téméré jaam ak juroom ben fuk suno borom giñ né ci tadam nga té lum giñ ci tadam gi dana ko def né do am mujj gu ñaaw do dem sawara té itam do yaqku lolu bok na ci mbod yi nga xamantene yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nagn ko joxon mu jaglel ko sahaba yi ñu denc ko ngir bañ ko dajé ak mom bañé tay jaamu yalla muy tasaro yoy yep serigne bi neena sunu borom def nako ci khasidam yi mo wahib nafi day khasida go xamne cheikh rafal babul muridina da wax ne serigne bi dal digé ak boromam ba boromam may ko khasida am gumu bind jëm ko ci yantu ak salam bu noppé sun borom def ci téméré jooni yonenti ak ñaar fukki jooni yonenti ak ñent sen dara jox cheikh rafal ma neena ma xamne lolu dis na ci dënd murid yi neena khasida gu seigne bamba bind bu te seigne borom defé téméré jooni yonenti ak ñaar fukki jooni yonenti ak ñent jooni yonenti sen dara jox ma wañ ko bam dess ñaar fukki yonenti ak juroom yi alcorane tuddu da ca dess ma ci sama dënd bi la koy dëcc lolu mo waralon dënd cheikh rafal bi daan ko daanel mbotum khasside yi mim ci denc mo waralon dënd bi dañ ko daane waye neena mo wahibu nafi bi ci serigne bi noppé ba sun borom def ci tampé bi neena laat mo yex ci man fekk na tampé bi wawna ñu ne ko fum neewon ba yex ba yex yex ci yow mu ne malaayika muqarrabin ñoko don awante kenn ku neena sa morom dama koy mokkul mu soko jall neena awante giñ ko don awante nak yagum yag ci seen loxo motax mu waw ci moy mom noné mu tollon ni toll waji mo ci dara kon dang ci déggé né moy bu mom khassida la ko bari ci bir khassida yi jafé jafé jamono ba sonal ci mam tior mam tior la ko xana xamoo moy bu mu ne ko aha gay mbake xamna ko mu ne ko lo ñak ya ko xañ sa bop ko xam moy bu nopi di jambatu ñak lu la dal ya ko tak sa bop kon moy bu ngi noni ñong leen ci sañu wat baax baax kep ku takko mom say tara nga ñolay wut ci wayo dole doto len wëri ma way bu nafé mo gëna gaaw lu ngeen mëna dégg manam yëmut ak ben khasside ci walu xewal mom moy bokku na ci ñariñal moy bu kenn ci mag ñi dafa bayiko dafa wacc ab liggey bayyi fi njabot gu sew te ñi ci upp day jigen goor ñi ñaar lañu kenn ki danaka da toll ci dalagul jang kenn ki di soga fer moy ay tiatam ñi mag yépp ay jigen lañ muy soxna su amu xel bi mu liggéey ab liggéey ba liggéey bi yegg mu dem ci ko bax ci ne ko leen rek mu indi moy diiw moma yoral liggéeyal nako ba liggéey bi noppi waye dafay bayyi njabot gi sew te ñi ay jigen ci jigen mën ta yar morom ja ma bëggoon nga dimbalé ma ci ba lim bëggoon ci njabot gi nga defal mako ci moy njabot gu jup ci tagu ci sirata mustaqim serigne touba mawahibu nafi lako jox kep kuy jang mawahibu nafi jaral ngay jema li jeul sax njabot serigne sunu borom mo lay yaral sax njabot ni nga bëgg ñu mel ñi dana ñu mel nu ko raw kuy jang mawahibu sax njabot dana ñu jup dana ñu yaru dana ñu yiwu dana ñu am xam xam tay dañi budé ay jigen dañuy rafet budé ay goor dañuy am xorom khasside la go xamne dal li ci nek ci ay xewal ki teranga kenn mën la ko wax serigne bi bim koy liggey da fekk bobu noni def ci mom pexé yone ngir jël ci bakanam té bëggu ñoo tuumal seen bop ci na ñoko fi jël def ay pexé bam joggé fi rek pexé muñ def pexé ba du soti ba mujj ñu gas am yer wutal ko bunt tek ci lu melne aw saket lal ci darab serigne bi nako sa julli kay age serigne bi bimu taxawé ci kaw di bëgg kabar rek bi tanko tamon di fekk sa tankum de jor bi le patax dugg ci biir fekk ko le war dañ lu melne kubeer dafa melne fos yi xew legi mom lañ defaro ñu dal di jël kubeer ga tek ko ci dal di soti ay souf marmaral ko jamono bobu lañ bindal am lettre yonne ko fi ci rew mi waxna serigne bi bayiko na fi ba ñepp mag ñepp jaxlé japp né Serigne Touba dafay bayiko mam tierno tang jër ñu dug ak genn rek soxna Fatou Issa Diop wajuru mam tierno mo wa mam tierno nako tierno mu nako mbacké mu nako li xew bo batay yene ngi diko ko genn rek ci gis na ngi seen karam yi soppi ko mu nako
soxna sa de lolou du birom jigen muné ko ah jigen ji man na deg lu ne de wax ma la xew mam tiar nako neexul bu neexul de waye nasarane ñoo fi andi ab bataxel wax ne sun borom dafa wacc ab dogalam ci ko tedd gi soxna sa re nako waxu ñu deug de mam tiar dafa tibbu su nako ngani muné ko waxu ñu deug de muné ko soxna lo ci def tak muné ko dama wërëjë ko xamné ñepp ya xor nañ ci lay wacc ligéy kërak bam may ñaanal def ma na sa xel dal yow wacc ko liggey ndax man ma lay def ci bammel ci djublo ko ma ci yow te ma ngi li ci xamna lum wax lolay ra man woor na ma ne bis bu may faatu fi la koy fekk ci momay duggal ci bammel kon lu nasara di wax du deug la ahmad bamba wax moy deug mam charafal bam ko yegge def na ciarno bindal ma ab lettre musul lettre ba dir bu gatt mu jab loxom ci suuf genn wat am lettre jox mam tierno mam tierno jang lettre ba serigne bi xamal nako damay liggeel sa borom leg ba delu ci fek boba amna ñett mak ñett kilifa yu sante bakke yo xamne bokk serigne bi lañu bañ ko déggé dañ doon ré di tapante serigne touba dafa bind sen tour ñom ñett ñoñé xonxal sen tour waxane ko tierno neel diw ak diw ak diw nañ ma moy tuba sen morom moy ibnafi tuba khadalahu wallahu makhtarahu neena wayinu mawahibun nafi jigeene aljana la ko degge barab bobé serigne bi newon ba tax ñu japp na wacc na ligey muy ci bir xunti momé ci bir yar momé te yirum sawara sawara ma lañ ko fa fekk and ak soxna jaara na ko sallallahu alayka biman ladayka muslimin alayka hindar bi may alayka sallam dahban wa karam man bika hazam ahla timay serigne modou mam ñan ñettal na ma ñeen seen blaar wax na ko ne ko seen bi dafa melni xamna daaj yi ñuy daaj yépp de moko jité moko ci mom la ñëk ndax bi nekké ci geej gi de nekké ci tefesu mayam ba go nga xamne amna fa juroomi at te kenn wétlu ko bu masan di bind ci bëcc gi da yendo bind ba ngon lu dul waxtu julli jot wala yé rek du ko dag bu gudé ba nga xamne nak fofu dafa lëndam ndax garab yu bari yi ci kiim na bu gudé ba nga xamne mënatu la gis li ñu jëlis da koy martalé day jëf di dindi kal gi tak ko ci ndigil di aw ci tefes ko diko yëkëti daan né nak lim gëna santé yalla moy biñu ñëwé ba ñibisi ba nek ndarim daaju ye nga xamne daan ko jang xasidi te yalla rek séré won ko du am lu may dégg ab talib diko jangé nona te du xam lu doral kon daaji ci mom la loolu li ci find moy amna daaj bu suñ may da jang amna bandam sax ci muwahibul nafi ci bu ñëk jang ci señ bi la ko dégg yanan بسم الإله ينمولها بلا مناه ولا انتهاء باو تي مام نكو ديك ديك ناخ كيكو جانغ سيرن بي دا فا توك تي كيرم جاريم بي ناني ديك كوكاي جانغ تي ويتو كير شيخ ابراهيم فال تي كير شيخ نينا مو نيو با تي 5 توك ديغلو كو بام جيخ نينا بي خيي دي لاتيلو لاتيلو كو نون جانغ فما ام كو نيكو xam nañ ko rek ku ñu wax mu sambal ak rab mu joonu ci tuddu ñu way ko mu ñew mu ne ko yow ya duñ jang xasse day fi ñu ko waaw ba mu ne ko fo degge daaj bobu ñu da makki ci yeen lañ ko degg na ñu ni da ci malaika lañ ko degg da ne ko damay fatali sama ba nekké ci liggéey ba da ne ko ndax man nga sax di mako fi jangal mu ne ko baax seigne bi digal ko mu diko fa jang mu ju kenen ñew ñaarel ko ba non lañ fa nekk ba ñom dal ñu bokk faatu bokk na ci yitté wo gim ko yitté wo won bu ko da jangalu mag ni du nang ko wax mas nañ koy jang seigne bi tok mag ni di jang boba bu ñuy jang day def xassida buñ jexal duñ dal dañuy bamtu beeyit rek bam ne nang bu ko day buñ waré jang ahdud dana inna allaha mahana ñoré jang li lahi rabbil ismi la ilaha illa allah muhammadur rasulullah kassé gu né tank bi lay wax rek ñu tambalé ñu jang bu yaga am kilifa bu tok kilifa la am ku jugé kërëm ñew diko déy dara na yété yi ngoy wax ci ñëwul sëñ bi dañé ñu doon jang taxaw leen ñu taxaw mu tang jër dañ bayi leen bu ñuy wax sama xassé bu ñuy jang sama xassé ngeen wax waxi addu ku ko ci bëwut kat leen ñu bërxal la ci sawar koku daal di joy na ko mbacké tuub nañ ko mu ne ko mat na ko bokk na ci warma gogum ko joxon nga xamni ag na ci danaka sax doy war la ndax dana wax ne bu ngeen xamone sama xassida yi ni demé ci man de ngeen mako fonkal ndax dafa melni damay dag sama yaram len jox lolou lu kawé la lo xamne ku ko dégg wara to nelo lolou
na ngeen yek ne da bok ci li Seigne Touba jeule aljane andil ñuko fi waye bokut fi bokut fi ko degg ya nga degg ñam aljana te ku bëgg tu degg loolé bul dem aljana Seigne Touba moko wax te tarjuman ji manam jigeen worul ayin mom lañuy jang ci njangene wo yi ndaw ña nek bir aljana nga xamne tara nga ju way tedde ci seen loxo lay jaar mom lañuy jang bir aljana kumu neexut jar ngay dem aljana ndax dafa dana fa sappé mawahibu nafi'a fi madai shafi'a mom siru kun fayakun mo ci nek siru fatiha mi ngi ci siru salatul fatiha mi ngi ci kim yaw salatul fatiha ñi am ñuy neub sax mi ngi ci bir wallahi munaf ndax mag ñi duñuy wax ni kun fayakun sun ko daawon di teunk duñuy wax baynal kafi wal mum digante kef geek nun gi muy kunu kefu kun gi ak nunu fayekun bi fayekun rek mo ci dess ndax fayeku ak nunu kun bi mu don fayekun soko adede daf lay jox 166 te so binde la ilaha illallah 166 la lay jox kon mag ni dan ni haqiqa kun fayakun moy la ilaha illallah to so wagne bayitu muahib 166 bayit la lay def du ñepp di daw di wiri di ci son lool su don 6 ci la mam cheikh ibrahim ma fal top buki ni kay waxe buki wiri wiri jaari ndar rek ko dem so wéré di nga delu ci ko ndax la ilaha illallah foko tuddé fal rek lañ ci wax té mo ci saf yit nak té yit fal gogou teunkou alcorane la nak ndax faagi fa'alu lam gi lima yurid ndax lolé la sun borom bi def luko sokki mam cheikh ibrahim motax moy bu yéme sunne sirul latif mo ci dox ismul batinul latif moy mu'ti ya mu'ti ñew na ci ñent yon ci muahib señ khadim mbacke conférencier yalna yalla yok leer wax na ma ni ci bir salam man ak mom ak yalla munuma soy jangati muahib so ñew ba ci inni aqul wala yamilu liman yiliman yusul ma'ak jiray maniko munuma da ngay taxaw fa sa soxlo mun da ngay taxaw fa sa soxla munima lu ci top manika ya zal jalali ya mutaali ya khaira wali ajib duai mun ma nga def ke lim kun fayekun moy 236 nga agal asde li gay di def premier mai di jël sen doléance diko yobbu mun day melna da nga jël indil ko serigne bu mag bi mu nangou ko tafajal saaj di mom ko wax ci salon kon ñukay wax baxé ko mbokk talibé yi qasida yi lepp da ci nek kon maway bu nafi mi ngi noni maway bu nafi dal mom moy kilifa ko makki Hayrun yu'azim